auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursalin sayidina wa mawlana muhammadin il makin wa ala alihi wa ashaabihi wa xayri xadimihi wa sallim tasliman kasira mbokk yi ginnaaw bi ñu sante suñ borom bi subhanahu wa taala julli ci yónnenteem bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi leen di nuyu di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. comme niñ ko baaxoo defee rek seen émission yóbbalu jullit bi tey jii nag ñu fas yéene waxtaane sëriñ bi mooy tukkib géej gi ñu fas yéene ko waxtaane incha allah. ñuy tàmbali rek di ndokkel di jiital ci ndokkel bi nag xalifatul am li tariqatil muridiya Cheikh Mouhamadul Muntaxa Mbakke di ñaan suñu borom bi dolli ko wér sàmm ko waaye gën ko dolli xewal ba naal yu mag yi nga xam ne naal na ko fas yéene ko liggéeyal maamam suñu borom sottil ko ak jàmm. waaye di ci toftal ba tey mboolem kilifa diine yëpp fu mu mën a nekk ci biir Sénégal rek ñëw leen di nuyu waaye di leen ndokkeel ci weer wu mag wi ñu nekk te mooy safarul xayri muy weer woo xam ne saa yu terew rek xel yëpp daal di dem ca suñu jàmbaar ja waaye suñu yaakaar ja àdduna ak alaxira monsieur Ahmadou Bamba radiyallahu anhu mu waxoon moom ci boppam daal di ne weer wu teru rek suñ borom damay gën a dolli ay maye waaye nag rawatina weeru safara mu ne rabbaahiya fi ixdaami xayril wara bada wa fi kulli shahrin zaydu rubhi wa fi safar nga xam ne kon rawatina safar ji nga xam ne jël la tukki woon nag tukki bi nag nekkoon zahir ak baatin zahir si moom xam nañ ko waaye baatin ba tey bokk na ci li mu waxal boppam ne sababu xaybatiya an allaha araada an anaala minhu jaa wa an akuna saafian li xawmi wa an akuna xaadiman bi dawmi waaw loolu moo ko waxal boppam mu ne tukki bi kat sabab la boo xam ne mëntoon a ñàkk ci moom ndax waxal na boppam ba tey daal di ne laata muy génn rek ci tukki bi fa gaañu baax ñi àgg rek àggoon na fa ci imaan ak islaam ak ihsaan waaye am na loo xam ne nag lu mu bëgg la loo xam ne mënta ñàkk waaye nag suñu borom daf koy jaay li mu koy jaayee nag mooy nattu yu mag yu rëy yooyu te muy toll ci limu ñaar téeméeri nattu ak juróom-ñett fukk ak juróom nga xam ne limu sóoratul baqara lañ koy nattu nga xam ne bu ñëwee ci tukki ci boppam rek dafa bëri ay njariñ tukki ci bopp ndax waykat ba nee na woon fa kam xurbatin addat li tafriji kurbatin wa kam safarin adda ila raanti safar mu ne bëri waa na tukki yoo xam ne day wuññu njàqare nga xam ne mujjug noof laa rek lay am njëlbeen gi mën naa nuru tiis mën naa nuru mettit mën naa nuru jafe-jafe waaye noof laay rek moo cay mujj waaye imaamu Shafii rahimahullahu taala mu waxoon daan ne taxarrab anil awtaani fi talabil ula wa fi safarin wa saafir fa fil asfaari xamsu fawaidin tafarruju hammin wa iktisaabu maisatin wa ilmun wa aadaabun wa soxbatu maajidi mu ne na ngay tukki nag ndax tukki ci boppam dafa bëri njariñ ndax am na juróom njariñ yoo xam ne ma ngi ci tukki mu tàmbalee ko la waykat bi jiitoon waxoon te mooy Abdoulaye Salim mi nga xam ne naaru gànnaar la nekkoon taalibi sëriñ bi nga xam ne jaar-jaari géej gi li ci ëpp moom yaxaloon na ko bay bi ma njëkk wax moom moo ko wax waaye yi ci des imam Saafi yi moo ko wax mu tàmbali daal ne tukki léeg-léeg mu wuññu njàqare ki nga xam ne day tukki ba amee njàqare léeg-léeg njàqare wa dañ waaye na ngay tukki ba tey ngir fàggu alal dundee waaye na ngay tukki ngir sàkku xam-xam ak tukki ngir wut ay teggin waaye mu ne léeg-léeg sax nga tukki dajeg waa ju baax joo xam ne moo lay xamal say ayib bu ko defee wommal la ba yóbbu la ca àggale la ci suñu borom bi subhanahu wa taala kon tukki ci boppam dafa bëri njariñ waaye nag rawatina tukki sëriñ bi nga xam ne lépp njariñ la zahiran wa baatinan nga xam ne sëriñ Moussa Ka ma ngi wax naan bu dutoo nag dem gi lislaam a ngi jooy yëkkat bu génn gàddaay ci soowu jant fépp mel na làmbaay Cheikh Bamba ñaan ci barkeb jiili ne maay xaadimu rasuli fii suudaani nga am tukki bi lu mëntoon ñàkk la jamono yi lislaam ma ngi doon commencé tumuranke
waaye mu jug nag moom ngir nekk koo xam ne mooy yeesalaat lislaam bi waaye yar waa réew mi ak di yar taalibe yi di leen wommat di leen àggale suñu borom bi subhaanahu wa taala kon lu mëntoon a ñàkk la. waaye sababu saaxir si ba tey bokk na ci rek mooy tuuma yi nga xam ne nasaraan ni tuumaaloon nañ ko sëriñ bi nga xamee ne ma ngi ci Mbàkke Bari nekkoon ci këram yoroon foofu daara doon jàngale waaye ñu tuumaal ko nag jàpp ne mbooloo mi ñëw di ko seet ak di ko siyaare sëriñ bi moom dafa bëgg a dajale mbooloo ngir jihaat ak ñoom ndax gaa yi ko jiitoon ñu bari doon nañ jihaat ak tubaab bi ba bakkan yu baree bari daal ci des waaye moom waxal na boppam ne walastu raadiya xayral ilmi wa diini moom lu dul xam-xam ak diine rek amu ci soxla amu ci lu muy xool kon moom loolu ko tubaab yi tuumaal dara nekkutoon ci moom sëriñ bi ba nga xamee ne tuumaal nañ ko ndax tubaab yi doon nañ yónnee ay leetar nag waaye jaxase yi ñi doon jaxase nekkoon ci diggante bi ñoo doon téye léeg-léeg leetar yi doon ko àggale ci sëriñ bi dañ ko àggale ci sëriñ bi ba sëriñ bi sax mujjoon yónni suñu maam Cerno borom daaru mu yónni woon ko mu dem xamal leen loolu lépp leetar yi sëriñ bi man kat gisuma leetar yu egg ci sëriñ bi waaye xam ngeen ne rek yàqkat yi moom fépp yàgg nañ fi te fépp la ñu nekk ñaareel ba nga xamee ne nag ñoom gis nañ loolu jàpp nañ li yàqkat yi wax jàpp nañ day dajale mbooloo ba noppi wax ne sëriñ bi kat dafa nekk koo xam ne boo ko woowee du ñëw waaye bu ñëwee it booy wax ak moom du la diglu ñoom nag ñu jàpp loolu ba mujj sax amiru Ndar bi daal di jabal soldaal yu baree bari yoo xam ne dañoo ñëwoon pour daal koy jël si fekk nag sëñ bi moom waaj na ba jekk ci yoonu tukki bi waaw ma ngi daje ñoom ci jeewal nekk xew-xew bu rëy rëy nga xam ne boo jàngee siiratu nabi nga xam ne xew-xew yu baree bari sëriñ bi daf koy nuroog yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam xew-xewu Badar jeewal lañu koy fàttali moom jeewal moom la ñuy fàttali nga xam ne booba iblis sax sëriñ bi suñ borom mën na ko iblis mu koy xupp ak di ko ragalloo tubaab yi waaye sëriñ bi moom fekk boobu ma ngi jàng ay bii la doon defoon wirdan inna waliyallahu allazi nazzala alkitaaba wa huwa yatawalla saalin ak benn bayitu imaam burdu mu ko doon wayantoo nag waaye suñu borom foofu la naaguloo sëriñ bi xam ne ko mucc na ci ayu iblis dootu ko mën a yàqale ti mukk ci ab liggéeyam iblis moom it daal di fay jugee maanaam foofu la ko sëriñ bi mujj gisee waaye suñu borom nag subhaanahu wa taala mu boole waa ahlu badar ñu ànd ak sëriñ bi nga xam ne tukki bépp ñoom la àndal ñooy ñi nga xam ne ñoo koy wéttali waaye bu noonu ñu demee nag bay jéggi dayoo nag ci lor yi ñoo leen xupp ñu delluwaat gannaaw feeñ na foofee ca badar ban mujj ñoom ñëpp xam nelaw ba ca fajar ja benn waree dem sax sëriñ moo leen yee waaye gis nañ ne badar ba tey ba nga xamee ne jullit ñi ña ngi jàmmaarloog yéefar yi booba iblis feeñ na nekk jëmm juñ xam ni ko histoire nettalee ku ñu wax Sureyxatu mu doon nekkoon ci noon yi di leen naagulu ak di leen rafetal seen doole ñu am jàpp ne daal tey jii daal kenn mënu leen a dékku kenn mënu leen a lor waaye boobu gis ngeen ba tey ba Jibril wàccee war ci fas wu ñu wax Xaysuum ba ko iblis gisee rek dafa daw waqet ñu koy gis mu nekk jëmm juñ xam ba dugg ci géej gi nga xam ne boobu ma ngi naan inni are minkum naan set naa ci yéen waaye inni axaafu laaha rabbal alamin nga xam ne boobu ma ngi naan sama yoon nekkatu ci yéen man damaa ragal yàlla fekk ne kii li mu gis la ragal rek malaaka yi mu gis seen mbugal la ragal waaye ragalul yàlla nga xam ne kon foofa xew-xew yu bari ci histoire suñ bi dañ ko nuróole waaye ba nga xamee ne nag yóbbu nañ ko Ndar ñu gis xew-xew ya xam ngeen ko ni ko ñëpp nettalee foofa nag ñu xañ ko àqam moom sëriñ bi wutaluñ ko avocat wutaluñ ko dara nga xam ne mooy jàmm taxaw ñoom di wax di tontonte ñoom buñ ko laajee mu tontu waaye buñ ko waxee nag wax nangam ak nangam waaye danaan leen comme ni ko Irwa na dim nettalee danaan leen woo leen ñu wax loolu ñu teew fii léegi kon dëgg gi leer waaye fekk na boobu lépp na ñoom nas nañ seen xaraat nga xam ne yóbbu ko Gabon rek lan kii lépp waxtaan nañ ci ba déggoo ci ba xaraat bi moom sotti na nga xam ne dañ ko war a jàlle Gabon xam ne nekk na foofa ci Ndar li toll ci 2 fukki fan ak ñett foofu ba tey lu ne xañ na fa foofa gis ngeen gay na gën ko boole loon gën xiifaloon daat koy booleeg moom ngir mu faagaagal ko waaye bi mu ñëwee dafa sukk ci kanamu sëriñ bi
nga xam ne gaynde googa faagaagal na ñeneen ñu jiitoon sëriñ bi wax nañ ñu toll ci ñett ñoo xam ne ñu baaxoon lan ñu sàmmoon seen diine te am ngor waaye ñàkkoon na nongul tubaab yi rek moo taxoon ñu boole leen gaynde gi ban faagaagal leen ndax tubaab yi moom ñaar yi lan amoon nan doole danañ la xëpp boo nongoo ci liñ bëgg waaye danañ la xupp ba dee boo ragalee ñu jëm laa faagaagal ñu xool nag sëriñ bi nag lu ne ñu jéemal ko foofee mënaluñ ko dara ba mujj ñu ne dañ ko yóbbu Dakar dañ koy jàlle Dakar ñu dugal ko ci benn saxaar goo xam ne dugaluñ ko sax fa ñu dugal nit ña nga xam ne fa ñuy dugal xeetu jur ya ak yu mel noonu lañ ko dugal mu jànk mu nga xam ne mënees naa wax ne mën naa taxaw ba àgg foofa ngir sàmm yére yi mu sol ak sobe yi ak yu mel noonu waaye bi mu gis ngeen ba mu demee Dakar ci bisub alxames nga xam ne boobu dafa woor bi ngoon jotee nag muy xalaat naan ak a neexoon mu am lu ma dogee nag ngir dundal sunna si ba ak julli waxtu juróom bi jox farata ji lu amul lu dul rek as ndaw fekk ko fa daal ne ko néeg beekat mën nga faa defee loolu nga soxla mën nga faa dogee mën nga faa jullee waaye ñu dugal ko ci néeg bu doy war nag foofu la ñuy wax ñaari guddi Ndakaaru néeg boo xam ne ni mu xatee waaye na mu taqee na mu saltee ak lor ya fa nekk yëpp ñu dugal fa sëriñ bi nga xam ne sigg sax daanaka du ko mën waaye teewut mu muñ loo lépp wax na ne foofu jul na fi ñaar rakk yoo xam ne dafa jàng na fa Fatiha Baqara ak Ali Imran am booy xool day tollu juróom-ñaar isib ak nisib mu jàng foofu nga xam ne wax na ne leerug ñaari saaro yooyu nga xam ne mooy dox diggante gàcce ak doomu aadama bi moo leeral foofee néeg boobee te moom musal ci mboolem lor yu nekk ci néeg boobee nga xam ne foofa nekk na fa ca ajuma ja nag wax nañ ne foofu sax wax nañ ne suñu maam jaar fekk na ko fi di ko ñaax di ko dénk waaye ci ajuma ja wax nañ ne gis naa ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom it mu koy ñaax moom it di ko xam ne nag ab liggéey ngay defi rek waaye da ngay ñëwaat ak jàmm daal koy taalifloo benn xasida boo xam ne moom la tënkee woon asbunallahu wa nihmal wakiilu xasida bi sax ma ngi ci tàmbalee na amittu man yaxsimuni min ad-darar fi kulli saytaanin wa jinnin wa darar ci njëlbeenu xasida bi nga xam ne boo xoolee xasida boobu rek moom xam na ne day dellu si waat ndax ma ngi tàmbali di sant suñu borom bi subhanahu wa taala waaye moom mi nga xam ne moo ko musal ci mboolem lor yi lor iblis ak jinne ak nit suñu borom bi moo ko musal ci yooyu kon nga xam ne moom xam na ne ma ngi dem waaye ma ngi dellu si waat ma ngi dem waaye day dikkaat muy xew-xew yu màgg ba nga xamee ne nag def naa luy tolloog ci ñaar fukkeelu fan ba ak benneel ba wala ñaareel ba nag ñu war ko yóbbu Gabon nga xam ne booba ñoo ngi koy yëgal ci gaal gi nga xam ne ci gaal gu ndaw loo ca bu ndaw lañ ko dugal mu koy yóbbu ca gaal ga nga xam ne ci gaar boobu sax wax nañ ne magi murid yu bëree bëri fekk nañ ko foofee muy tàggatoog ñoom waaye bokk na ci maam Cheikh Ibrahima Fall jàmbaar ji nga xam ne borom Irwaaw Nadim ci boppam nettali na ko mooy Cheikh Mahamadul Amin Diop Addaganiyu nee na foofu la maam Cheikh rawee ku dul moom ndax sëriñ bi woowee na ko ab taalibeem bu mu nangul nga xam ne foofu ma ngi wax naan allamani rahmaanu fi safina bi annani xadimu sil madina wa xaalati safinatul mumtalia xaylulatan maal mabiti bil fia wa jaahu fi fulkihi l masuni muriduhu ayu fatan mamxuni wa waddaa al muridu summa rajaa ila al jasirati bi xalbin wujaa am foofu la tàggatoog taalibe yëpp waaye tàggatoog Cheikh Ibra moom mi nga xam ne boobu am na njàqare lool am na njàqare ak tiitaange ndax ki nga xam ne moom mooy yaakaaram adduna ak alaxira moom lay taqalikool mooy yaakaaram mooy wéttalam mooy léppam muy taqalikoog moom nag waaye xamut dana dellusiwaat wala déet kon foofu la taqalikoog moom daal delluwaat nag ci dëkk ba moom Cheikh Ibra ak mboolem taalibe yëpp waaye sëriñ bi moom xam na ne moom day dellusiwaat naka noonu nag ñu yéegal ko ca bato ba nag war ko yóbbu Gabon nga xam moom ci boppam sax nee na xamutoon fa mu jëm waaye ci bato bi la xamee ni Gabon lañ ko yóbbu ndax benn jëm jum dégg rek mu naan ko yow nga ndeke Gabon nga jëm ci loolu la xamee ne Gabon la jëm Gabon ci boppam nekk moom benn xew-xew bu màgg a màgg ndax laataa ñuy décider rek di ko yóbbu Gabon dafa nekkoon réew moo xam ne képp koo xam ne tubaab yi bëgg nañ ko faagaagal rek foofu lañ ko yóbbu ndax mbooleem ñan fa yóbboon rek daanaka kenn dellusiwaatut ku dul sëriñ bi nga
nga xam ne ba ñu décidé am na ñu waxoon ne nañ ko yóbbu Centre Afrique ñu ne déedéet, am ñu ne déedéet foofu dafa jege Tchad te Tchad réewum jullit la. am ñu ne nañ koy yóbbu Cameroun, am ñenn ñu ne déedéet foofu nag dafa jege Nasriya, dafa jege Nasriya peuple bi lu ci ëpp ay jullit lañ, waaye itam dafa cay jege Tchad ba tey. waaye am ñu ne nag nañ ko yóbbu Gabon ñu ne waaw kay foofu nag mooy li gën, mooy li baax, ndax foofu moom ji mboole woon dafa bari. ndax Gabon xam ngeen ne la mi taw mu ëpp lu dul taw wuuteeg fii lool, waaye tàngooru ba ñu muy doy waar dëkk yëm nekkoon. waaye mu nekk foo xam ne nit wa rek ci jamono seenu nit ci jamono yooyee dañoo doyoon waar lool sax nga xam ne foofa xew-xew yu baree bari yu màgg xew na fa. xam ngeen ne foofa pour bu tàng boobu ñu dugaloon Samori Ba moom sëriñ bi ci boppam dugal nañ ko fa, waaye sëriñ boobu muccal ko, ndax ne buñ ko fa dugalee it li tax mu sentir ne tàngoor bi rek mooy bu mbindee ni mu gaaw a fende rek moom ci la sentir fi ñu ko dugal tàng na, waaye xamul sax ci pour lañ ko dugal. nag noonu xam ngeen ne foofa bi mu wàccee Gabon rek néeg bi ñu ko njëkk a dugal nga xam ngir jàpp ne moom day noppal wala leneen, bi mu toogee rek ñu boole ko benn nag woo xam ne ma ngi soxor lool. nag wi wut ci sëriñ bi nag bëgg koo song, waaye bi mu ñëwee rek suñu borom daf koo saxal ay laaf, nag wa naaw nga xam ne kenn xamul fu mu ne. ginnaaw bi sax benn naaru gànnaar ba nga koy laaj ana nag woowu fu mu ne, mu ne suñu borom yóbbu na ko foo xam ne ñoom tubaab ñi xamuñ ko. muy xew-xew yu bari yoo xam ne daanaka mëneesu ko sax nettali, ab tali bi mëneesu ko nettali. waaye bokk na ci rek bisu talaata bi nga xam ne ñoom commandant bi dafa dajale woon lu toll ci fukki militaire ak ñaar, nga am commandant bi moo leen fukkeel ak ñetteel, kenn ku ne nag mu jox ko arme dàkkaloo ko benn cër ci sëriñ bi. waaye biñ dàkkee nag foofa ba tey ahlu badar feeñ na foofa, biñ tàkkee ba war a tiire rek ñoom ci seen bopp dañu fetal yi dafa dellu seen bopp, ñu jam seen bopp, ñëpp faatu. ñoom ñëpp faatu. foofu la waxee ne wahaba lil wahaabu fi sulasa maa yoxjulul asrata wa salasa, nga xam ne mu ne yàlla mi aji maye jikat may na ma ca bisu talaata boobee lu gàcceel fukki sordaal yooyu ak ñett, lu leen gàcceel yooyu ci xew-xew yi la ak yu baree bari yoo xam ne xew na foofu. xam ngeen ne foofee ca Mayumba nga xam ne lim nekk Gabon sax ci tukki bi moo gën a bari, am na fi lu tollu juróomi at ak lu topp tuuti. Mayumba xam ngeen la fa xew moom it, koor googu nga xam ne la fa mujj defee muy koor gu doy war, nga xam ne wax nañ ne saa yu dog jotee wala buy xadd du am lu mu dogee, du am lu mu xaddee, nga xam ne xob yi neex maa yi lay jël rek daal di koy yéey mucc ko ngir dog wala buy xadd. waaye loolu lépp sëriñ bi nag ci ngoram ak ci mën a muñam lépp mu muñ ko ngir loolu mu jaayanteeg may gu mag googu mu jaayanteeg suñu borom bi subhaanahu wa taala. nga xam ne bi mu wooree weeru mag woowu ba noppi mu weeru koor wi ci foofu la taalifoo yaa xayra day fin ata bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tar'iban bila adadi, mooy bi weeru teru la taalif boobu bu jeexee mu taalif yaasal bu saaraati. mu ne bi mu wooree nag ba mu jeex léegi nag mu war a julli nag sunna si mooy julli korite gi, mu daal di wax suñu borom ne ko ne ma ko digale woon ko defee naa ko noonee, waaye nag asaka moom amuma ko, bu ma ko amoon nit du ma am ku ma ko jox. bi julli yor jotee nag mu dem ca àll ba nag ne day julli. nee na toog na foofee sax ab diir ngir di xaalaare ay benn yoo xam ne danañ julli si, waaye gisut kenn mu mujj di julli. bi mu julli nag ay xale yu jigéen nekk foofa di ko reetaan ndax xamul lu mu def ñoom, siggi gi jaaxal na leen, ñu reetaan di ko mokke, jàpp ne kuy sport la kuy def leneen la. waaye gis ngeen bi mu ñibbisee it moom sëriñ bi julli gi mu doon julli nga xam ne bi mu ci njaareem na julli kanit la, bi taal bi xëccoo der bi mbooloo mi bari lool, nit ñi jugee fu ne nga xam ñu ngi doon xëccoo der bi sax ba ci coowaloo ñoom taalibe yi, waaye nee na moom xàmmewu ko ak julli googee, xàmmewu leen ñoom ñaar. loolu lépp di wane jikkoy sëriñ bi rek ak mën a muñam, ñu war koo jàngee ci moom nag. lépp loo xam ne daal ñun taalibe yi gaar na rek ci musiba yi ak balaa yi lu mel ne feebar yi ak xew-xew yi naqare jamono yi, lépp nag nañ koy muñ te di ko delloo suñu borom bi subhaanahu wa taala, te xam ne foofee la jógee ci suñu borom rek moo ko wàcce ci ñun, waaye jógewu ci mbindeef, ndax mbindeef du jariñ du lor du jariñ, lépp ci Yàlla lay jógee. loolu war nañ ko jàngee ci moom nag. mu nekkoon koo xam ne
bi mu nekkee ndaw rek la teeloon a sotti nga xam ne li ñuy wax ak ndaw sax moom jaaru ci. tax sëñ Mahamadul Basir ma ngi nettali ci Minanul Baaxil Xaddim ne bi mu nekkee ndaw moom sëriñ bi dafa nekkoon koo xam ne daal ku daa wéet la waaye mboolem lu jëf yu ñaaw yi sax daw ko def. waaye nag suñu maam Mariama Jaaratullah mu nekkul moom it jigéen ju yiw ku am diile waaye ku mën a julli guddi ku mën a naafile ku mën a sarax ne ku jullite kuy topp ndigalu borom suñ borom bi subhaanahu wa taala waaye di topp ndigalu borom këram moom it nag mu nekkoon koo xam ne daa waxtaan ak ay njabootam di leen nettali jaari gaa ñu baax ñi. sëñ Mahamadul Basir nettali na ko ci téeram bi Minanul Baaxil Xaddim nee na sax am na bis boo xam ne dafa wéet ak sëriñ bi naan ko bokk na ci aada yi ñu baax ñi day dan daa taxaw guddi gi di ko naafile di ko julli waaye sëñ bi nag ci muusam ak ñawam mu mënoon a diglu xam ne koy diglu bu baax di ko jàpp waaye nag di ko jëfe nga xam ne boobu bu guddi jotee sax sëñ bi day bàyyi ba guddi gi sore mu jug dem ca digg ëtt ba làqu fenn ci barab yi taxaw ba bët set nga xam ne booba nekk gul sax mu kàllaf xale bu ndaw la waaye rek ngir bëgg tàmmu aada yi gaa ñu baax ñoo ñëwee loolu kon xam ngeen ne sëriñ bi dafa bokk ci rek ci tànneef suñ borom ci may suñ borom kéemaan la goo xam ne daal kenn xamu ko ak gaal gi xam ngeen la fa xew ba tey ba mu jëmee Gabon it xam ngeen ne julli gi ci la xewoon waxtu julli jot na waaye nag mënta faat waxtu bu mu jotee nag tubaab bi nag faaw da nga doo jullee suñ boto bi ci la sànnee woon der bi ci géej gi nag daal di julli waxtu woowee kaa moom ci boppam nettali na ne xamutoon na sax dana mucc waaye ndigal suñ borom moo jot rek mu ngoy joxe. waaye sëriñ Mawlaay Bousso mi nga xam ne doom sëriñ Mbàkke Bousso la moom it am na xasida boo xam ne def na ko xasida bu siiw la muy nettali xew-xew yooyu yëpp moom nettali na ne sax jullik takkusaan la woon xam ne ñoom sëriñ ci bopp moo leen ko nettali muy xew-xew yu bari yoo xam ne lépp nag ay njariñ la yoo xam ne yëpp yu kenn mënta lim la njariñu saahir ak baatin yoo xam ne kenn mënu koo lim. kon daal ci loolu daal war nañ koy fàttaliku lu bëree bëri muy jaari sëriñ bi nag di roy ci moom ci mën a muñ ga waaye doylu ko ak gore ga ak jom ja lépp ñu koy roy ci moom sëriñ bi ñu koy royee ci moom ñu koy royee ci moom ndax jullit bu ne wala taalib bu ne daal yooyu rek lañ war a jàngatee ci moom di ko roy ci moom. daanaka daal ci gàttal daal mën nañoo wax ne ci tënk daal loolu la ñu andoon lu yaatu la nag xëy na bu ko jot gi mayee yeneen jotaay yi di ñëw danañ ci jël ci yeneen itam incha allah rabbi di ñaan rek suñ borom bi fayal ñu ko waaye suñ borom bi jariñu ci moom ak ci ay barkeem xew-xew bu màgg bi nga xam ne ñoo ngi koy waajal te mooy màggal gi nga xam ne sëriñ bi moo ko woote woon nee woon bis bii kat bu ñëwatee ni ngeen ma ci santale sama borom subhanahu wa taala ndax lépp lu ma am rek ci bis bii laa ko amee woon mu ne woon képp koo xam ne daal taalibe nga wala xarit nga ni ngeen ma santale ci bis bii moom moo ko woote woon. kon cant gi nag bokk na ci rek mooy jàng alxuraan waajale ko ay jàng alxuraan yu bëree bëri ak salaatu ala nabi waaye di ay istixfaar ak yu mel noonu ak waajale ko ay berndeel ba tey bokkoon na ci ndax xam ngeen ne bu ñu ñibbisee ci tukki bi ba mu wàccee ci port ba taalibe yi di ko gàttanu ñi mu njëkkoon gis bokk na ci maam Cheikh Anta nga xam sax bi mu nekkee ci batu wax na ne moom la woolu bu ñëwee maam Cheikh Anta raam ba àgg ci moom ndax boobu jaaxle nan xamun sëñ bi lu mu àndaale ndax ma ngi dund wala dundut waaye bi mu yónnee ndaw mu woo maam Cheikh boobu dox na ba caag mënta dox tànk yi kii mu daal di raam ba àgg sëriñ bi leewloo ko tànk yi wey waaye mu ne ko nag maam Cheikh ñibbisi naa nag waaye bëgg leen ñibbisi naa te lépp luy mucc xéewal ak mucc rek ci àdduna ak àllaaxira rek tukki bi àndaale na ko ak maam Thierno mi nga xam moom la dénkoon taalibe yi ba mu dem moom la dénkoon njaboot yi te lam ko dénkoon ni dara yàqu ci moom foofu la taseeg moom mu nekkoon daal xew-xew bu yaatu boo xam ne daal mën nañ ci amee jàngat yu bëree bëri di ñaan rek yàlla àggale ñu ci bis boobu te ñu jooxee ko ni ko sëriñ bi bëggee ñu amee ci ngërëmu sëriñ bi ngërëmu sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu di jéggalu ñëpp rek lépp lu ci nekk ci njuumte rek ñoo ngi koy jéggalu bu baax a baax
xam ne matadi doomu aadama mooy feeñ lay rek waaye suñu yéene daal mooy lu wax lu leer nañ loo xam ne ku ko dégg rek da nga ci mën a jariñoo lu ci jubi ñu ngi koy sante suñu borom subhanahu wa taala ñoo ngi sant ñëpp wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu